mbir ya leeroon. non du loolu sax waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi julli si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. di sant suñu ñaari waajur di sant Serigne Touba bu wér. macha allah. di sant sëñ Fallou. di sant Serigne Babacar si sama Serigne la. Modou waaw damay kontaan si ni ngeen ma fekkee nii sama kër. nga nekk en chantier. wallaay parce que du buleet nag. macha allah du buleet. gor am na moo bari. gore moo jafe. wallaahi ndeysaan dëgg la de. yaa ngi dégg. bu baax. moom bu ñu egsee dama leen wax ne. mbooloo moo gis mu toog kenn waxut munoo xamee borom làmmiñ bu damm. wallaahi ndeysaan. macha allah. yaa ngi dégg. bu baax. ah kenn mënut jàmbar amul ku yàlla dimbali moo am. wallaahi ndeysaan. yàlla afaa nga koy ñaan may na ba pare. waaw loolu de am na. yàlla amul dama lay da ngay def force yàlla ku mu ruus rek moo fi nekk. jaram yi Alboury mi buñ ko joxee ndam mënut jara de. waaw. dégg naa daa ut si mu ut si. xëy na yàlla moo ko féetale foofu. macha allah. du kenn mënut ku nelaw fàtte li nga am. fàtte sa xam-xam. ku génn fii léegi rombuloo moom. wallaahi ndeysaan. sa biir kër sax duñ ko fa romb. parce que da lay leen a jàng loo am xam-xam di nga toog ak nit mu xam loo xam ne xamoo ko. dëgg la. wallaahi dëgg la. kon àddina amul solo. macha allah. li am solo daal mooy sant yàlla bu wér julli si yonent tëdd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp du ñuy kese même ñi koy topp a gën a sonn. waaw. yéen ñi koy génn na. wallaahi ndeysaan. kon lu lakk néegu baaxuñ du fa bàyyi bu celli mais bu fekkee fekk na ko fa. dëgg la de. waaw bu ko yàqee rek da ko faa fekk. fan nga jëm ak moom. santel di ko ñaan yàlla xam nga am kan moo ma ko laajte non di yow yeneen journaliste yi ma ne xam nga nit ki tey buy xool. mu ne man lii laa bëgg a doon. damaa jóge si député damay dem si ministre. président lay yóotu. li ñuy xëccoo du koron. kese. loolu laa koy ñaanal yàlla. moo doon ta. waaw. Cheikh Bamba. combat yi ma mus a dugg yëpp. bii moo si gën a métti. lu ko waral. laay da doon làmb tey. Modou. bàyyi noonu kot la. waaw. wax laa lay wax. kañ ngeen fii ñëwaat ñu yaatal lépp. combat yi ma lay wax nii yëpp. jara góor la de. wallaahi ndeysaan. jara. walaay góor la jàmbaar la tigi sax. kenn du moom bañ. xëy na yàlla nag yenn saa yi xam nga ni ki di nga jàpp ne jekk naa. waaw fekk yàlla mun a jekkoo. nga foog ne jekkoo yàlla mun a jekk nga. jekk nga moo tax séeréer da nga mu ne o saɗa jega pomboy o saɗeere jega pomboy saɗi o jega pomboy. wallaahi ndeysaan. digg la. ne ko wallaahi ndeysaan. mu ne nga ñeme am bammel nga ragal nga am bammel da nga ñeme nga am bammel. kese nag. man gaw ma jigéen gaw ma góor da ngay saf góor. baa nga ba ko. man gaw ma loolu jéegum ñaay màggatu pilipang tooñ yaakaar ku la fajal looy tooñe. waaye Cheikh Bamba waaye. ah non parce que tey man li ma gëm mooy dem même su ma ànd ak yow. da ngay bëre du sëriñ de. waaw. man doole am fit mën a bëre. sëriñ complément kese la. mun na nekk sujet attribut du sujet wala épithète. voilà. lu leer. première bi mooy da ngay liggéey. doole entraîné li mu laaj nga def ko jox ko cër respecté ko. deuxième bi di nga am expérience. troisième bi première sëriñ mooy ndey ak baay ginnaaw yàlla. ginnaaw yàlla combat bi Alboury ndeyam bu liggéey moo tax mu génn si combat bi. macha allah. am na solo. man li may wax xam naa ko. macha allah. ndeyam bu liggéey. moo tax mu génn si combat bi. jaajëf Cheikh Bamba. wallaay te boo ñu wéetoon bu fekkoon caméra yi tàkkul. dinaa la wax lu garaaw. dinañ ko waxtaanee waat dama fi ku si ñëwaat nekk ku si góorgóorlu si ñoom. utuma lu neex nit. si. déedéet yow xam nga man xaw ma sax jaaxaan yooyu. mais ku nekk tey sa yaay moo mun a taxaw mu ne sama doom bi day teg parce que moo xam lu mu liggéey sa kër baay. dëgg la. am na solo. mais seen ndey liggéey na billaahi wallaahi watallaahi la la wax. jërëjëf. wax la la wax te lu wér la. jërëjëf kookoy Cheikh Bamba général xam naa ne dinaa ko jël si waat ñu yeggale waxtaan wi Alboury adversaire yi parce que tamit lamb yaa ngi bëgg a bëri pour l'instant bu ma juumul yaa ngi ci 11 wala 12 ban nga ci laal 12 victoire wala 11 victoire. 10. Njambaan moo nekk 9 wala 10. Njambaan moo nekkoon 9 kii moo nekk 10. ah waaw 10 combats 10 victoire. gars yi nag nee nañ sa premier combat ak Réro am na ci de. ah non loolu gars yi dañuy wax rek mais
ñi ko fekkee xam nañ ni mu demee mais par décision arbitre lañu gagné làmb ji. am na solo léegi ñëwal ci potentiel adversaire yi. waaw non affaire yi moom. yaa ngi bëgg a seet na yëngu ba lii lan la ñun dañuy làmb. waa acca waaw ñun dañuy làmb de. waxal ma dégg. te lu ñu tax a jug yow xam nga ko te ci ñi mu nekk. Pikine am nga fa ñaar da nga fay dellu wala. Pikine waaw Pikine. ma faal sëy nga fa daan ak jaram yi tey. waaw soxu mi ngi fa. buggee waaye soq am na combat. sox waaw am na combat. non laajal say morom. waaw mais baax na affaire yi. bàyyi leen ko mu liggéey waxal. làmb ji am naa fi ami ay adversaire limal baa ñu lim rek. waaw maa ngi lim ngay xalaat dama ne la man aw ma ak problème ak waa Pikine. waaw man mbëru Pikine. waaw yi nga xam ne li ma bëgg ci ñoom la nekk. man ñoom laa bëgg. mais man Pikine dama fa am ñu ma fay bégee ma leen di bégee man du ma xëy jour te doo ma Pikine man. mooy loolu mais man problème bi. amul Pikine amul Géejawaay amul Casamance amul fépp fi nga xam ne mbër nekk na fa la ma soxla nekk ci yow. ku ma jox ma bëreeg yow. ba tey tuddoo de. waaw mais tamit wala da ngay duggaat Pikine. dugg Pikine nag maa ngi la naan ay Boy Niang ñoo nekk Pikine samay adversaire léegi ci ay Ama Baldé ñoom ñoo nekk Pikine samay adversaire bu dee Géejawaay ay ñoom Balla Gaye ñoo fa nekk samay adversaire ay Gouye Gui. attends Alboury nañ waxtaan rek ñooñu duñ say adversaire. waaw léegi nag. ñooñu duñ say adversaire bu ñëwee ci làmb tey ku la dugaloon Bawol mu jox la Kewel wala mu jox la Njaay Tine wala Général bu Faas wala ñu jox la Tonnerre wala ñu jox la Cobra wala ñu jox la Issa Pouye ay làmb laa lay wax wala Général bu Malick ñan nga wax ci ñu au premier ku la joxoon Kewel avance am lan nga ci wax. ñooñu ñëpp làmb la képp ku ma ci làmb booleel li may bañ Alboury fi mu ne nii moo yor coow li laal fi wax fi tudd fi adversaire ne ko maa yow combat la mu xëy dagg ko di ko estati di ci tiitaru du ma ko may benn loolu yàgg na ci làmb. waaw da may déglu man maa ko mayul kenn nag. yaa ngi dégg na fi Balla Gaye. voilà mais man lan moo tax ma laaj ay ñoom Boy Niang nanguloo ma ko. parce que ñoo la raw si làmb. waaw léegi man ñee man maa leen raw ci làmb. non rawoo leen nag. waaw baax na léegi man laajuma kenn képp ku ma ci làmb booleel ma bëreeg yow yàlla xam na. Njaay Tine doon nañ fi dox seen combat dégg naa yaa daw. non man ñoom jaw ñoo dellu avance. man daw ma kenn man avance rek laay wër. yàlla xam na ñeme nga boobu. waaye man damaa ragal dara sama àddina. gars yi kay lay seetaan fin saison am na de. ragaluma dara sama àddina fi mu ne nii suba ku may indil avance. gars yi déggoo ci. avance su Njaay mais instant bi nag wax dëgg yàlla dama bëgg gars yi jox ma ci mbëri mag yi. ponkal yàlla xam na ko ci ponkal yi nga xam ne buñ ma jàppee dañ naan de kii dañ leen di rey. ci ponkal yi tudd ci kenn. ñoom Jordan am na combat. wala bàyyi na amul combat de. Jordan nañ ma ko jox loolu combat la. Jordan men. kii am na fit de. Jordan combat la doomu daango dafa am combat mais loolu tamit maa ngi moom combat la. Giri 2 maa ngi moom combat la boobu moom wàcceel ci suuf gi. combat la waay. Giri 2 da lay noosa de. waaw mais baax na nee naa la làmb amul yërëm nit képp ku ma ci mën na ma jël noquma luy problème bi ñoom ñoo ma mën. nañ ma jël kenn ëpp ma ci doole. ëpp ñu ma coowu làmb ëpp ñu ma mbooloo. ëpp ñu ma dara lan lañ ma ëpp ku ma ci taxawal bu ma la sutul sutoo ma bu ma la dàqul bëre dàqoo ma bëre bu ma la dàqul xeex dàqoo ma xeex lan la. barki Seexul Xadim ku ñuy bëreel. koo ne arbitre laay bëreel duñ ne fu kookoy kan te ñoom ñëpp mun koo ci tudd mun nañ la am na ñu ko fi xam am na ñu ko fi xamul. léegi ndigal nag. ndigal ba. ndigal benn bu Géejawaay. non man wax dëgg yàlla xooluma loolu waaye. non yàlla xam na ko du ma fi nekk di tudd benn mbër. barki alxuraanu karim wutaluma kenn benn képp ku ma làmb booleel. si teew ma benn mbër. képp ku ma làmb booleel ci kaw gars yi dañu sonn ci combat ay jaram yi barki alxuraan ba ma koo jël ba pare topp di ko defal pip. ku koy bëreel jara kuy jara. nga nekk ko moo la may sens moo ma may sens moo ma jiitu ci làmb bëri naa ak ñoo xam ne bëri ma leen mais gars yi xamuñu ko man xamala laa sonn koy bëreel man la jara ñu naan ma fu mu dëkk explication boobu temps amul yaa ngi dégg. léegi bala ngaa wootee bébé Saloum nag. voilà bébé Saloum combat la buñ ma ko joxoon. da ngay ñaan sens de. avance ñoom ñëpp dañ may sens. dimbali ma yow. non bébé Saloum da ngay ñaan sens. bébé Saloum waaw léegi man mayatuma sens. léegi man sens laa bëgg. dama bëgg sangu ci sens yi. sens yu baax yi bébé Saloum loolu lamb bu neex la.
Baye Mandione na daan te man Baye Mandione soxla ma ko. Baye Mandione am na combat. waaw man soxla ma ko. acca ñu bàyyi la nga tàggoo. voilà temps amul xam naa sonn nga. waaw di sant ñëpp di gërëm képp ku jàpp ci affaire yi te instant bi wax ji mënul bëri ndax gars yi si jàpp ñu ngi nii toog xam nga gars yi si jàpp foog nga sant leen gërëm leen ndax affaire bi ku ne xam na métti woon na torop si ñun affaire bi jàppoon nañ ko avance bi jeexoon ca màggal ga la avance bi lañ ko lekkoon. mais promoteur bi loo koy wax promoteur bi ndaw la wax dëgg yàlla ji toog ba jàppoon na affaire yi mu échec mu góorgóorluwaat ba tëggaat ko tey ku gis journée bi xam ne réussir na xam nga di ko ci ñaanal yàlla yeneen combat yi yeneen journée yaa ngi ci kanam mu ñu osé war na mën a tëgg. ala wooteegul xaaral. voilà war na mën a tëgg ay ñoom Balla Gaye ak ay ñoom kii gëm sa bopp la xam nga ak làmb ji kenn moomu ko. drapeau Karamba bi kañ lay waaw Karamba nañu xaar ñu ñëw Mbour mu may jox ñu si xaalisu kii bi pari foot bi. du la mayaale ci junne ci jinne yi. jinne yi waaw mun naa ne. ba nga ma may la jinne. ñun junni moo ñu gënal jinne. waaw nañu may ay junni rek naas Karamba doo ngaaka. waaw di masaw tey tamit am na mbëru Grand Médine bu fi doon bëre Abou Zeyna. di féliciter Tafa Mada xam nga tey presque gox bi génn na ñetti mbër xam nga am na tamit mbëru Parcelles yi ci doon bëre yàlla may leen ndam xam nga ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax di encourager Abou Zeyna xale la bii mooy sa premier combat yoon bi yaatu na John Waale ngi nii temps la bëre yàlla may ko ndam affaire yaa ngi noonu yaatu na Assane Dia ak Ousseynou sama ñaari seex yooyu maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm Sidaat tamit di leen gërëm bu baax a baax ak Fàll bu gàtt ndaamali xam nga ñu ngi lay. xoolal mais éléments yi ne ci ginnaaw. gars yi dañu bëri 5 waxal. maaram xam nga waaw gars yi jàpp si bu baax a baax maaram borom Kër Massar Baye Pël sama papa jooju borom Grand Médine xam nga président AIC Pape Malick Ndour waaw. wax ko ndànk. non duñ ko wax ndànk ndax defuma ndànk Pape Malick Ndour ticket yëpp moo ko jënd dañ koy sant bu baax a baax ñun ku ñu defal lu baax nañ koy wax ak adjoint Gindo Maron tamit xam nga borom Grand Médine Pape Malick Ndour mention spéciale Youssoufa Niang Ahmed Thiam madame la maire Maymouna Dieye yooyu ñu ngi lay sant bu baax a baax Tafa Diouf waaw Tafa Diouf kooku sama Moustapha kooku sama mag la sama xarit la ñu ngi koy sant bu baax a baax voilà Ndeye Marie Balla Gaye kooku sama jigéen la sama xarit la Ndeye Marie Balla Gaye borom marché HLM xam nga di borom tagal yu baax yi képp ku bëgg tagal bu toog demal fekk ko marché HLM jërëjëf Alboury guddi na di sant ñëpp di gërëm ñëpp Mbaye Jéggi borom Grand Médine tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax sant ñëpp gërëm ñëpp di gërëm booy yi nag mafia bi voilà mafia bi voilà di sant ñëpp wax dëgg yàlla nice